mu defee ni mu ko soobee dañu ànd ko te fekke ko te tal lépp di ñaan tamit suñu borom defal ñu koor gi ñu nekk rawatina guddi gi nga xam moo gën junniy weer yàlla ba mu nekk suñu mujjanteelu koor yàlla na suñu borom nangu suñuy jaamu yàlla ak suñuy naafile suñu nawaafil ak suñuy jëfi njëkk yoo xam ne yëpp def nañ ko ci biir koor gi yàlla nañu ko yàlla nangul te fóolal ñu ko dencal ñu ko foo xam ne yàq dafa yegg di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci ron baas bi di leen ziyaare bu baax a baax di jox kenn daraja ji yàlla ci yow di jiital nuyu bi sëriñ Cheikh Baara mi ci kër gi ginnaaw bu ñu jiitalee sëriñ Abdou Salaam mi mag ci njabootu sëriñ Modou Anta Bàcc gi di nuyu sëriñ Mbàkke Lo Mohamed Ifada ci taxawal guddi gu am solo gii te defee ko ci jataay bu am solo bii di ko ñaanal lim ci yéene ak lim ci mébét yàlla nag suñu borom defal la kawe njaatu ñi fi ñëw tim ngir dundal moom ànd ak moom guddi gi yàlla na suñu borom defal tànki dem yi ak dikk yi lépp yàlla na nekk aw yiw di nuyu bu baax a baax sëriñ Maam Cheikh Ndiaye ñu fekk ko ci jataay bi muy xarit suñ Mbàkke di léppam yàlla na suñu borom yàggal ànd bi di nuyu sëriñ Xaadim Touré Xaadimul Quraan ñuy ñaar ñuy kenn duñ ñaar foo ko gis ma fa mooy foo ko gis nga gis ko fa ba am na jotaay boo xam ne fa la war a eggalee guddi gi nii incha allahu rabbi di ko ziyaara baax a baax moo bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite njàng ma alxuraan fii ci Touba. di nuyu bu baax a baax sëriñ Abdou Lahad Lo léegi la naan ma sëriñ Xalifa lañ ko tuddee ma ne kon damaa waroon a toog ba jotaay bi jeex di ziyaare soxna maam Faati ak njabootu Baye Xalifa gépp ci njiitu sëriñ Modou Diagne ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Xalifa di nuyu jàngkatu xasida yi fi fekk sëriñ Seexuna Mbaj ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax ak mbooleem jàngkatu xasida yi fekk yëpp sëriñ Baara Sall suñ ko tuddee ak mbokk mi doon jàng yëpp ñu ngi leen di ziyaare tuddukatu tuddu yàlla yi sëñ Baara Ja ak mbooleem jàngkati xasida yi nga xam ne ak Baye Yuusu ak ñi àndal ñëpp di sant bu baax a baax a baax ci jotaay bi di sàkku tim yéen ñëpp na ngeen ñaanalal ñu sëriñ Mbàkke mii suñ borom may ko ak wér ak kàttan ndax ku am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa la ku am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa la rawatina ci taalibe yi kon ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ko baax a baax suñ borom may ko ak wér ak kàttan te musal ko ci am ndog ak pakk-pakk ak lépp loo xam ne te egg ci barkeb guddi gu tedd gi mën na ko yàlla na ko yàlla def di wax rek ne kàddu yi xam naa ne ginnaaw cérémonie bi de ñeneen kilifa lañ fi war a jël ay kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkati di ko seere ci Sëriñ Mbàkke kàddu la yoo xam ne tim ci sunu xol rek lañ ko tibbee te luñ ciy wax tim képp koo xam ne yaa ngi déglu wax ja da nga xam ne wax jooju lu yanu maanaa la ginnaaw bi nga xamee ne yàlla dogal na ci ay dogalam xam ne yàlla mooy dogal lu ko neex mu def te lu mu def tim kenn mënu ci dara mu boole ko ci njabootu sëriñ Modou Anta Bàcci sëñ Modou Anta Bàcci bokkoon ci mag ñi nga xam ne sëñ Tuubaa defar na leen gërëm leen taftal leen mbooloo mu bekk kenn ca njaboot googee waaye yëmut ca loola rek ne sëñ Modou Anta Bàcci mooy sama maam dafa jógaan nag futteeku di góorgóorlu bu baax a baax
di dundal la nga xam ne moom la fekkoon maamam doon ko dundal mu nekk ca. ñu bàyyi xel ne sëñ Tuubaa mooy joxe ay cër nit ku ne cër bu la sëñ Tuubaa jox amoo benn cër bu gën a kawe. sëñ maam Cheikh Ndiaye mais la muy baax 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 soo nekk woon kaay nekk sëtu sëñ Modou Anta Bàcc mu bañ. sëñ Mbàkke mii soo nekkoon kaay nekk sëtu sëñ Daaru Asan mu bañ. sëñ Tuubaa mu séddale noonu kenn ku ne cër bu la sëñ Tuubaa jox dalaa doy sëkk. sëñ Tuubaa bi ñu séddale cër yi togg ndab li ba mu egg kenn ku nga xam ne daa jot ci lam tibb ci loxoom jàpp na ne moo dàq la borom tudd te yàqut sa cëru morom kenn teewul cër ba nga war a jox sa moom da nga ko jox loolu sëñ Tuubaa la. kon moom bi nga xamee ne am na cër boo xam ne da koo doon te kilifa goo gis mi ñaan day ñaan suñ borom na yow yàlla maa ngi lay ñaan nag ma defal sët yoo xam ne dana mën a topp sama ginnaaw di dundal sama mbir ndax kenn ku ne soo sañoon soo faatoo sa mbir du yem foofu say doom dinañ ko dundal sa njaboot dinañ dundal loolu. kenn ku ne xam na ne Cheikhul Khadim bi mu fi jógee Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim wane na jom wane na ngor wane na fulla waaye wane na ak mat ba liggéey bi egsi fi mu egsi. kon nitu yàlla ku ne su dee ñaan day ñaan bàyyi fi ay sët ak i doom yoo xam ne dinañ dundal ginnaawam. kon su loolu amee mu ñëw taxawal lu toll nii ci guddi gii di ca góorgóoru di ca def la man ak lu ko mënut loolu warees na koo ñaanal baax a baax a baax te xam ne mi ngi ci aw yoon. ku nekk ci aw yoon nag nañ ko ñaanal baax a baax a baax yàlla na ko yàlla yeggaleeg jàmm ndax damay wax ne Sëriñ Tuubaa du defar jëmb deret lay defar. Sëriñ Tuubaa defaru jëmb de képp mépp mag moo dégg ñu ne Sëriñ Tuubaa da ko defar Sëriñ Tuubaa defaru jëmb ja deret ja la defar. képp ku bokk ca deret ja loolu day walaabal ci yow moo xam nga xam ko moo xam nga ñàkk koo xam. soo ko xamee nag fa lillaahi alhamdu saa yooyu yëkkatee mag moom mooy taxaw jëmb ndax kenn ku ne bëgg na ko sagal. amul menn mag moo xam ne ba nga bàyyi sët yoo xam ne dañuy deltu ginnaaw wala dañuy yonjax kenn ku ne bëgg na ko téyeel mbiram. moom nag yàlla na ko yàlla may kàttan bu baax a baax mel na ne kër sëñ Modou Anta Bàcc gi mi ngi koy dundal bu baax a baax a baax moom ñu ko bokkal waaye nag jàmbaar la ci. ndax alhaaji maam Thierno Mbacke day wax ne foo gis mbir ak njàmbaar moo ko fa yóbbu waaye su fa desee jom moo ko téye. képp koo xam ne nag Sëñ Tuubaa da la defar ab cër nga bàyyi ko fa di defaat leneen la ngay dugg di ko defaat day gën a metti ci yow day gën a tàng. ndax sëriñ bi juumut yàlla tim juumut lépp lu mu def rek noonu la. dafa am genn waay boo xam ne daa gis genn kilifa bu sant Mbàkke muy dox na muy doxe diib lool mu ne kii de su ko yàlla bindoon mu war a liggéey xamu nu war a mën a liggéey ndax cër yi ne mel ma ne ko lii yàlla programme ci moom rek loolu la ci yàlla namoon mu nekkub sëriñ. su yàlla namoon mu nekk maçon leneen la koy def. loolu lay firnde ne Sëriñ Saliou dafa am benn bis ñu koy ziyaare am ko ne sëñ bi daa sonn may leen ko mu noppalu sëñ bi ne ko su neexoon saa borom ma bokk ci ñu yàgg nga xam ne loolu tawhiid dëgg la. kon day am loo xam ne nit ki su ko dee def nekk ca loola def defu suñ borom la kenn mënu ca dara. yàlla mooy ay jaamam kenn ku ne mu xëpp ni nit ki yàlla jékki-jékki jox ko alal jox ko leneen. kon nag képp koo xam ne yàlla laa jox ab cër ci Sëñ Tuubaa cër boobu na nga ko téye bu baax a baax te xam ne mënoo am lu ko gën a kawe. ndax ñi ko amutoon sax fi ne ñi ngi koy jëmali jënti fenn fu ne ñu ngi fay dugg ngir bëgg am ab cër rawatina nag yow bi ko am ba noppi ba koo sàggane. dañuy wax ne xam-xam ba xam-xam jeex mooy xam sa bopp waaye réer ba réer jeex mooy réer sa bopp. nit nag li muy wax ba réeri boppam moom noppi naa taxawal dara ci àdduna. il faut bu ko laf daa wax ne nit ki lu mu xamul du ko bëgg lu mu bëggul du ko wut te lu mu wutul du ko am. nit soo ko dee jaay lu mu xamul du ko mën a jënd ndax xamu ko moo tax ne nit lu mu xamul du ko bëgg
te lu mu bëggul du ko wut te lu mu wutul du ko am. kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax moom nii nag ma nga ca loolu bu baax a baax ngir sàmm noonal maam loolu nga xam ne moom la am ci Serigne Touba te loolu mooy fulla mooy fayda mooy jom. beneen ba ca desaat mboole ci aw sasu rëy rëy woo xam ne li gën a Serigne Touba li Serigne Touba gënoon a bëgg muy alxuraanu karim moo wax ne maasikan bil kitaabi maskadari bi yaddil qaidil bashiril muini man Serigne Touba de ci alxuraan laa jàpp comme ni gumba di jàppe ci yetu ka koy wommat mu jël wësëgam alalam tabax daara teg fa ay xale di leen dundal li wax ci Ilaahi taala ak liggéeyee ci maam ak Sëñ Tuubaa jëf jooju rek jëf ju rëy rëy la. kon bi may daaneel mooy beneen bi nga xam ne ñu baree bari ci nit ñi ku yàlla jox benn daraja wala benn cër bi kala doon jàngale alxuraan sax dangay am complexe di ko tudd. waaye moom ji daara jam doon jàngee muy Serigne Abdou Aziz wax na ma ne Sëñ Mbàkke de wax dëgg yàlla sant naa ko gërëm naa ko ndax jëlee na fa ndox fu sore sori foo xam ne su ko defoon ci boppam mën naa am lu mu ko jariñ waaye mu jële ko yóbbu ko ca daara ja tabaxal na ko am néeg boo xam ne kenn ku ne xam ne kilifa mu nag ñàkk néegu sàllabee mu taxaw ca ba loolu am te loolu mën na ko def ci boppam. kon loolu sëriñ bi ñu ngi la ci sant bu baax baax di la ci gërëm di ñaan yàlla na yàlla guddal sa fan wéral sa cër di sant ga njabootu sëñ xalifa gi yàlla xam na ne dañu gën a toog ba lépp yegg waaye sëñ Xaadim mi dafa am fenn fu mu war a def aw waxtaan léegi ñu war fa ànd moo tax ñu ngi jégglu kàddu yi bu baax a baax lu jub ñu sant yàlla te xam ne moom la lu dëng it nan bàyyi xel na seex la haza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu yéenay tudd ñëpp kon dañuy wëyal rek kàddu yi di jox Serigne Abdoul Ahad Lo xalifab Serigne Khalifa Lo moom sëñ Khalifa Lo mu yeggale kàddu yi. sëñ Mbàkke nag wax na ne gis na sa taxawaay bu baax ci moom gis na fi nga ko toll gis na fi nga ko taxawu ndax lu mu am bokk nga koog moom loo am bokk nga koog moom sant na la bu baax cant boo xam ne da koy seedeel mboolem kuy dégg suñu kàddu di wax ne nag li mu yéene sant sax ñun lott nañ ci tudd ko kon dañuy bàyyi Serigne Abdoul Ahad daal di yëkkati kàddu yi ñu ànd ak maasee ànd ak teewlu ak teew ñi ci ginnaaw baas bi suñu mënee dimbale ci bërëb ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Seyxuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di jaajëfal ak a santle ak a yeesal suñu njëbbal ci Seex Ahmadu Anta Bathily borom ñoom rek yàlla nañu ko suñu borom doole fayal di tàmbalee ci néew bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa suñu borom guddal fanam te kattanal ko ba mboolem sumb yi mu sumb ngir liggéeyal ko maamu ju baax de suñu borom kattanal ko ba mu àggale koog sagoom te mu ànd ko taalibe bi yëpp. di ñaanal Serigne Abdou Salam Lo mi fi xalifa Cheikh Ahmadou Anta Bathily fanam kattanal ko aar ko musal ko ba simbam yëpp mu àggale ko ba simbaat yeneen te ñu ànd ko moom. di ziar mboolem rakkam yi Cheikh Mouhamadou Fadal moom Serigne Cheikh Lo Cheikh Mouhamadou Bassir moom Serigne Cheikh Lo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom kër gi moom Cheikh Ahmadou Anta Bathily waaye Serigne Malick Lo jàmbar ja moom it ñu ngi koy dugal ci néew bi ñu ngi koy dugal ci ziar bi di ko dugal ci ñaan yi yàlla nañu leen suñu borom dollee fayal ci barke borom ñam rek mu mel na nag dañoo yëkkatiloo ay kaddu jëmale loo ñu ko ci jëmm joo xam ne duñ ne suñu wajur la waaye suñu sang la suñu sëriñ la suñu roy téef la suñu lépp la muy sëriñ Khalifa Lo di caatum borom ñam rek mu mel ne ginnaaw bi nga xam ne sëriñ Khalifa Lo wan nañu ginnaaw ci zahir sëriñ Malick Lo magam ja mu bokk ak moom lépp dafa am benn marché bu mu ko doon defal da caa am wenn bayit woowee dafa tënk ay jikkoom ma bëgg
ñëw ci bay boobu muy ñetti jikko ñetti mbir sax laay wax daf koo wax ni moo di jullit moo di as gor mooy murit ak a gëm Seex Bamba gëm bu rafet yéem naa Serigne Khalifa kon nag ñett yoon a ngi moo di jullit moo di as gor mooy murit ak a gëm jullit as gor ak murit ñu tàmbali ci doon jullit moom wax naa lii ne mooy caatu borom ñam rek buñ tàmbalee ci wax jullit dañ naan julli buñ ne laa julli nag buñ ne laa Serigne Khalifa ci boppam jàkka jee fa ñoom rek jiite na ko ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne lu dul ne dafa génn wuute wu lu dul ne dafa génn wuute wu ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne si jàkka jeg moo fay jiitu léeg-léeg sax mooy noddu toog xaar nit ñi mu ñëw mu jiite leen ku ne jullit wax alxuraanu karim ci dundam saxaloon na ñoom rek ajjuma ju jot nawet sax lu mu xat daana fexe ba xat ko muy kaamilu alxuraan boo wasi moom lu mu xat diggante xéewalu bi ñuy def ci bëccëg gi ak waxtu 3 heures bi nga xam ne moom la baykat yi di compte ji lu mu xat dana ko dugal kaamilu alxuraan bi buñ paree mu jàng tey séer ba xat mu kaamil ba doo ko takku lax saayam dem ca doole muy ak njullite yoo xam ne si kuy tànn jullit doo ci génnee loolu muy julli farata yi nga xam ne suñu borom moo ko farataal ci ñun waaye jàng alxuraan nga xam ne bu ko julli yëpp bàyyi woon bàkkaaram kon muy cëru jullit ngor gi dama koy tàmbalee ci digganteem ak Serigne Malick mi nga xam ne moom la bokkuloon ñaari wajur daf ko mas a wax ne ko fekk jamono boobu ñu ngi toll ci war a dem ci tool ak di wuti lu ñu indi ci kër gi ndax sëriñ bu nekk bala daa mbooloo daataan wër jaar nga ci loolu di sàkkul sa bopp lu lew ndax mag ña loolu lañ xamoon jaar ci jéem a sàkkul sa bopp bi mu daan ànd ak sëñ Malick ci tool yi te ñoo bokk ñaari wajur ñoo bokk ndey ak baay bi mu demee ba loolu di ci moom daf ne sëñ Malick lenn daal laa xam ne moom mënatut a nekk mooy man ak yow ñu bokk di nekk ci tool yi di sëggandoo ci waar wi daal loolu daal laa xam ne moom mënatut a nekk lenn mooy maanaam da ngay toog ci kër ga may dem ci tool yi wala bu fekkente ne jàpp nga ne loolu mënoo ko ne kon nga bàyyi ma ci kër ga man te dem ci tool waaye loolu doon mënatuma ko ñu xëyaat sëñ Malick xëy mu xëy mu waxaat kooko ba ci ñaareelu bis ba sëñ Malick dafa xëy sëñ Khalifa toog ci kër gi demu ca tool yi bi sëñ Malick dikkee mu xamal ko ne la ma la waxoon rek ca laa nekk bis boobu la boppam sëñ Malick damm sëñ Malick moom it seereel na ko ci ne bis bi nga xamee ne soxna Wacce Njaay la ko wax muy waajuru sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fi xalifa sëñ Malick tey déedéet mooy waajuru Serigne Abdou Khadir Lo ne ko bis bi nga xamee ne Serigne Khalifa wàcc na liggéey ci laay doog di tàmbalee xam nu ñu yore kër dug yaafu sam nag daa am rakk ju mat rakk Serigne Mbacke Lo mii lii bëggam ak yéeneem mooy lenn loo xam ne tey jii ne dana weesu buñu kër dugg ci biir lu ñu jëfandikoo wàcc waajuram wàcc képp ku nekk ci kër war ko moom kon daa mat lim doon kon Serigne Khalifa sëñ Malick yaa fa su dóor waaye dafa am rakk ju mat rakk mu taxawal ko ci loolee ba mu seeral ko seeral juré jooji murit gi mu jara taxaw ndax sëñ bi dama ko dégg léegi muy wax ne murit gi léegi seen taalibe dafa xaw yokkat ba wax ne daanaka xaw naa jege 1% wala nangam kon ñu delluwaat ci taalibe ku ne xam na ne ñaari nit buñ bokkee ndey ak baay gënante mënu fa am xanaa ndimbalal suñu borom Serigne Khalifa àggoon na ci jaayanteem ak digganteem ak sëñ Malick li nga xam ne moom la nit ñi def bisub it jot sëñ Mbacke Lo solu colom Mam Baara solu colom ñu àndandoo dugg ci seen warwaay dem ca jàkka ja Serigne Khalifa moom diggante kër ga ak jàkka ja ca ñu ko xam dafa ne moom adduna jëraluma ànd ak sëñ Malick di sol yëre bi ànd ak garaam bu mel ne dama koy diir mbagg daana wax ne adduna jëraluma ànd ak sëñ Malick diggante kër gi ak jàkka ji rek maa fi soli daal ngir mel na luy déwante ak mag kon nañ dellu siwaat ci taalibe mas naa dem ci Xelkom ji
bu dul sëñ Moustapha Bassirou di sëñ Abdou Lakim mu am moom ciy wax ak yenn sëgg ci oto bi di wax ak moom na muy waxee ak moom ndaw la xaw a yàkkamti wala bëkk nii ba xaw a yàkkamti tëj buntu ba keppaale baaraamu sëriñ Xalifa noonu mu ko keppee ci buntu bi noonu la sëgg ci oto ba di wax ak sëñ bi di wax ak sëñ ba sëñ bi pare kenn ci ñooñu daa ko wax ne tey ngaa yoroon buntu bi dafa mel ne sëñ bi dañoo kepp loxoom bañ ko ubbee weewa ànd ak ki buntu ba sëñ bi teewal ko ci ne te loolu kii man la waaye du metti loolu foofu la ko mu noppee yëg ci taalibe tamit Cheikh Mouhamadou Mourtada jàmbaari l'islam daf ko daan gane si ñombe ñetti fan yoo xam si daw ko génn dëkk ba bu ma saana toog ci ëtt kees gi ba fatu jot ku ne xam na ne lampi gaz yooyu fi amoon nga xam ne dañ ci daan def ak mees nga xam ne boobu yii yëpp amul nga xam ne moom lañ daan leerloo da daan amul njàpp nii njàpp ko da daan lemu-lemuwaat léegi nag boo ko lemee bàyyi ko te wàcceewoo ko tàkk-tàkkal ci kawam lay yéeg tàkk-tàkkal di yéeg ci kawam ba weñ gi xonq cur ku baaxee daan ko nañ defar jotaay bi ñu jéem a fat sëriñ Xalif na bëri te posté daal na nit ki ci jàpp ko bu doon jamono bu doon ko mel ne sëñ sama classe gii buñ ci tegul wax bu safaan danañ ko sànni waaye noonu la ko téye ba dugg mu bii ni ba mu ko wàccee der wa daa ànd ak seen njàpp gas bi ci taali bi ci rafetal ak ngore ñoom rek gii ku fa nekkoon day mat doo gone xam nga ne Serigne Khalifa mboolem tund woowu ne noonu ñu nekkoon bu ab séeréer demee bañ koy sëf ci oto di ko indi Tuubaa giitu di ko fi denc yàlla moo ma tax ndax lañ xamoon ñoom ku ci wàcc liggéey rek ñu yeesal seen xur yañ denda loola dara denc la fa moom moo ko fa jëlee moo daan jël alalam luy ci oto ku ci wàcc liggéey lu mu gaaw nga xam ne dafa daan njëkkante sax ndax ñoom boo yeexee rek doon ñu def seen mbir da daan njëkkante ñoom ku ci wàcc bu ñu ko waxee rek mu takku saretam dem lu mu gaaw mu jël ko yeesal ko waajal ko wut war waay ànd ak waajam da indi ko ba biñ demee ba nga xam ne séeréer san ñëpp xam maasa nañ xam ne ko indi seen way daw luy Touba mënutul ñàkk ñu doog leen bàyyi seen sax bu ko defee ñu doog ko mën a attan seen gi di ko indi Touba wax nañ ma ne am na ci koo xam ne si xotti na Sëriñ Xalifa dafa dem fekk ñu koy waajal ci waajal wu yéeme Sëriñ Xalifa dafa yónni garam bu perkalam xottite ko ñu defal ko ci ay càngaay mu luy oto indi ko Touba loolu lépp nag bu mu doon kiimtaan ndax nit a ko def borom ngoro ko def borom joma ko def ab murit a ko def te ñun ñii ay ngor lañ war a ay jullit lañ ñeenañ borom yi ngor lañ ay taalibi Sëriñ Tuubaa lañ kon nañ jël melokaan yooyu ñu roy ko ci nangul suñu kilifa nangul suñu borom wax nañ ne bu masaana yeewu ci sayir bu masaana bu jug nii ci suba gi ba jël loxo bi gàll ko ci balgande bi ci buntu néeg bi daal ne murit bu xëy deful dara booba bëggul la muy mébét wax nañ ne gone yi ci kër gi ñoom ñëpp daan ñu wóor na tey kon dara nga am lu ñu def même bu dul nawet même bu ñu doon raddaloo keesu suñu maalik gi ndax keesu suñu maalik gi fonkum ko fonkoon àgg na ci ay raddu ak i maasali kaay la ko wutul ak i tame donga yi ànd ak njaboot boppam gi ñu koy lay di ko tame di ko maasali kon koo xam ne mënoo bàyyi kenn mu def dara lu ak taalibe mënoo bàyyi kenn mu def dara lu ak murit kooka buñ ko dee waxtaane war nañ cee daggoo suñu taalibe war nañ cee yeesalal suñu ngëm waaye war nañ cee delloowaat suñu bopp suñu kilifa gën li la jox suñu bopp te xam ne kat wala day wax ne sukk téewu la yóbbaale say wum ndax loolu mu nekkee woon bu fekkoon tane sukk day ku ko sukk doo yóbbu say wum kon bisu tey bi duñ fi toog di ko waxtaane ndax ñun ñii ba muy wàcc liggéey boobu gone yi ndaw lañ juróom-ñaari at ak wàccu liggéeyam ci lañ dem daara ñun ñii te ba boo bañ wàcc liggéey ñun juróom-ñaari at dañam te sama fanweeri at teg na kon xam nga ne ñun xamuñu ci moom lu bari waaye tey jii lam doon liggéey loolee mooy toq suñu kaw ba ñu agsi fi tey jii digganteem ak borom kër gii di Cheikh Mouhamadou Lamine daf ko bëggoon Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Khalif bëgg wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Lamine Ba moom loo dafa bëggoon Serigne Khalifa ba xalil la ko daan woo xalil ndax bëgg mu amoon ci moom kon sëñ Mbacke boo jëlee bis bi tey tuddi ko sëriñ Khalifa tuddi nga ko sa maam tuddi nga ko sa sëriñ tuddi nga ko waaye def nga la nga war a def
waaye tuddi nga ko koo xam ne si tey jii de Cheikh Mamadou Lamine Bara bu doon dund tey jii dégg na ab sëriñ tey jii tudde na Serigne Khalifa bis dana yëngu dafa am benn marché boo xam ne Serigne Malick moo ko defoon Serigne Khalifa bi mu wàccee liggéey ñu jàngat ko rek ndax kàddu yu jëru muy guddee noonu dafa wax ne alhamdulillahi rabbil alamin gërëm naa yàlla buur bi dogal faatuk Serigne Khalifa daana yàllaa ko def moo ko sañ moo man te moo sañ a def te kenn du def ndare moom yéem naa Serigne Khalifa alhamdulillahi santal yàlla soo xalamee bis ba mu dajeel daal di naax saayal mbirum Serigne Khalifa bis bañ fanaanee fa tuubaay màggaluk sëriñu baayam ba lañ méngaleeg faatuk Serigne Khalifa bis booba ban la màggaluk Daaru Xudus bañ ko fanaanee ba ca bët sët la Serigne Khalifa wàcc liggéey moo tax ma ne bis bañ fanaanee fa tuubaay màggaluk sëriñu baayam ba sëñ Modou Moustapha xam ne ku ne xam ne moo doonoon wasiila si Amadou Bàcc moom lañ méngaleeg faatuk Serigne Khalifa daa ne buur baa ko def lu mu dogal day metti waaye du bon lu mu metti metti muñal tey sant cay Khalifa moo di jullit mooy li doon waxtaane moo di as gor mooy murit ak a gëm Cheikh Bamba gëm bu rafet yéem naa Serigne Khalifa daane mën mii la def seeres boppam ak njaboot gi ma am ak bakkanam la ma jox ca yàlla mii Khalifa ku bokk ni day bàyyi yaakaar ma noppal ma biir ak bit lépp lu xew mooy teew te moo ma fa gën ca yàlla mii Khalifa kon bu ne ca booba lay doo tàmbalee xam ne ñoo rek bayit bi dana ko firndeel ndax lu xew la moo cay teew tudd yaag sarax yaag lépp moo ca daan teew ak yoreen kër gi yàllante Seex Bamba ak Sayxul Basiiru taxaw fob ruum ko yóbbu aras naan gan gi lay Khalifa na gaa ñu baax ñëpp teew njoolu Makka ak ñoñam ak yonente yaag saaba yaag baayam gërëm Khalifa ñëw fii fi duniyaa ne cas mboolem njaboot gi mu am yiir leel jubal leel te barkeel leel ngir Khalifa daa ci teg lu yéeme ñaan naa ko yàlla ak borom Tuuba bu aljana doon bennum néeg ma moom ko damay muñ bàyyi ko Khalifa kon fay na ko ñaan naa ko yàlla ak borom Tuuba bu aljana doon bennum néeg ma moom ko damay muñ bàyyi ko Khalifa du tax ma fay ko borom bur yàlla moom mi ko am te man ko yàlla na tabbal aljanaam Khalifa yàlla na ko bur yàlla jéggal yërmande ngërëmam tabbal ko aljana amiin maa gërëm Khalifa loolu la ko sëñ Khalifa waxal ci ku bokkoon ngay bay kon lañ cay teg rek mooy nañu fonkante waat nañu dindi complexe bi tey jox cër suñu wajur yi tey jox cër suñu kilifa yi di santaat ak di ñaan di dagaan ñaan di ñaanlu ci kii ko fi nekkal tey ndax li ma bëgg wax ci moom faaw ma mu jóg muy sëñ Modou Diagne mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Khalifa Serigne Mouhamadou Lo Diagne mii nga xam ne moo fi nekkal Serigne Khalifa tey ñoo ngi dagaan ñaan di ñaanlu ñu ñaanalal ñu ko ci barke borom ñoom da laay wax suñ borom kàttanal ko suñ borom guddalu fanam suñ borom aar ko yiir ko sàmm ko dëgëral ko ba mboolem njaboot gii nga xam ne Serigne Khalifa bàyyi na ko ci loxoom lépp mu sàmm ko ba jofal ko te dara bañ cee ruu dara bañ cee jàpp lu jafe la nag waaye nañ ko bokk ñaan ci barke guddi gii sëñ Baj Serigne Khalifa da daan nekk ca keesam lu mu am ci ñam mu mën a séddale lépp mu génnee ko dëkk bi ñëpp tasee fa buñ jàngi xasir pare samp kuréelu sikkar buñ sikkaree ba pare ba 1 heure jot wala 2 heures bu dëkk bi ñëpp tasaaroo dellu seen kër mu daal di ji wàcc dugg néegam wàcc jóor xasida ci kanam fanaane ko ba bët set kon buñ ko tuddee bés bii bés bu mu daan dundal lañ ko tuddee te lii may wax danaa ko mën a taxaw ci kanam suñu borom seere bi ñu bari fii dëkk ñoom rek ku leen joxal kaddu yi danañ ko mën a seere ndax sëñ Khalifa de ku mu ump ñoom rek da ngay gone waaye ku mag ump la ndax jëfam jëfi guddi jëfi fajar jëf joo xam si gone du ko gis ndax suñ ne jëf ju gone du gis mooy jëf yoo xam ne fekkee na gone yëpp dallu mag ñëpp nekk ci seen soxla
mu yónni dongo du ko sax takkal saret Basiiru Ñas dongo bu mag ci kër gi la nee na ma sëriñ xale bu ma masaan jox dugub wala dara di ko jox dañu ko yóbbuloo ci kër daf naa ne bu leen takk saret ndax yëngu bi dañuy xam lu ngeen di def teg leen ko saret ngeen puus ko jaar ko ci ginnaaw kër gi dem joxal ma ko borom duñ takk sax saret yi muy yëngu ñuy xam ne def na sëf nañ lii wala yóbbu nañ ko kër réew waaw kon loolu mooy xam teraanga loolu mooy defte yàlla tax loolu mooy defte Serigne Touba tax kon sëñ Mbacke ñu ngi lay sant def nga li nga war a def Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou daraan wax ne def lu baax na waaye def la war a tax a wàcc kon def nga la war yàlla na la saa borom kàttan la ci barke borom ñoom rek lañ ñaan ñun mooy barke bi sëñ Touba bi mooy barke bi sallallahu alayhi wasallam mooy barke bi suñu borom bi borom ñoom rek lu man sëñ Touba la ñun ci barke borom ñoom rek bi la ñuy ñaan te fa suñu yéene doon lenn dara benn cër bu dul doon bàyyi faat borom ñoom rek xam nga ko ci la ñuy dund ci la ñuy dox yàlla nañu faat borom ñoom rek gone dañuy wax kàddu ko am solo te kenn jëru koo def na groupe gaa yi Sëñ Tuubaa diw la ñuy topp waxit dox la gaa yi Sëñ Tuubaa doo nga jar topp keneen koo topp mu yóbbu la sawara gaa yi Sëñ Tuubaa képp a jar topp ay diw la ñuy topp muy am mbër diw la ñuy topp muy waykat diw la ñuy topp muy ab taxawaalukat ay caaxaan la ku dem bay topp ba mënoo ñàkk a toppe toppal gaa yi Sëñ Tuubaa ñu womal yóbbu laa jël wassalaamu aleykum wa rahmatullah ak wax lu baax yal na yàlla guddal soo fan kon xam naa ni kii ñuy bëgg a jox muy sunu xarit di sunu sëriñ ba tax ma jël micro bi di wax ci moom ñaari kàddu rek te joxe micro bi maa ngi ànd nag El Hadj Diadia Mbaye sama rek di communicateur traditionnel sëriñ Mbacke mii moo nu waral nu bàyyi fan doon def ñëw fii ndax moom lim nu musal kuñ ko musal nga bàyyi foofee ñëw ci moom sëriñ Mbacke yal na yàlla guddal soo fan sëñ Cheikh Ndiaye yow ñu ngi lay siyaare alxuraan laa la tuddee sëñ Cheikh boo ko séenee muy dem nee ko alxuraan a nga nee ndax ci ngay xëy ci ngay gont ci ngay yëngu sa digganteeg sëñ Mbàkke mii noonu mën na sa cee wax rek tuuti bëriwul benn ngeen foo séenee sëñ Mbàkke muy dem boo gisoo seen fa sëñ Cheikh Ndiaye mii da ngay toog di waxtaan moom nis kiis mu ne xaaral ma waxtaan ak sëñ Cheikh Ndiaye wala nga ñëw sëñ Cheikh Ndiaye mu ne ah sëñ Mbàkke alifaala kon lii yàlla yàgg di seer ne kilifa yu baax yi ñu fekk ci baas bi ak jigéen ñi ak xel yu ndaw yi nga xam ne nii ñii ñëpp jaamu yàlla rek lañ bëgg lii sëñ Mbàkke yàlla yàlla guddal soo fan kon ñu fii laay wàcce sama kàddu ñu diglu kon sëñ Cheikh Ndiaye jaaja ma jox sëñ Cheikh Ndiaye bisimilah kàddu gaa ngi nii auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmani asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw ba nuyoo ñëpp ñoo ngi jiital ci suñu nuyoo bi sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njabootu Xaadim Rasul gépp ak seex yi ak turux yi yëpp ci Sénégal ñoo ngi sant bu baax am mbégte di nuyu baax suñu kilifa gi ci kër gi di sëriñ Cheikh Lo di waajuru sëriñ Mbacké ak sëñ Abdou Salam Lo xalifa sëñ Modou Anta Bàcc di siyaar baax ak waajuram yi ci biir soxna soo da nga rek ñëpp di am mbégte bu baax ci bis bii di siyaare bu baax sëriñ Mbacké Lo sunu lépp nga xam ne boole sëriñ Touba la sama diggante moom kenn boolewuñu sëriñ benn boole di siyaar baax ñi fi jot a jaar ñëpp ñu bis doon bis boo xam ne mbégte la di nijaay yi sëñ Mbàkke yeeg ñëpp mbokk yeeg waa kër sëñ Xalifa Lo yi ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen sant ci mbégte mi xam ne lépp ñun dañ ko defal lu ñu fi defal sëñ Mbàkke rek ñun dañ ko defal sant sëñ Abdou Lahad ñoo ngi lay siyaar bu baax di siyaare bu baax sama mbokki bopp yi nga xam ne ñu ngi jógee ba Dakar doon ay taalibe yi sëriñ Mbàkke
nga xam ne man su ma leen gisee sama xel day dem ci ñama fekk ci atub sëñ Modou Aminta Fall Baye Fall ya seen yar boobu ak taalibe googu rek laa gis ci ñoom sëñ Mbaye Thiam ñoo ngi li siyaare bu baax ak sëñ Mbacke Mbaye ak sëñ El Hadj Fall ak ñoom waaye di leen xamal ne daaw fii ak sama soppee bopp yi nga xam ne fu ma nekk ñu ànd ci ak man ak képp ku fi nekk rek góor ak jigéen waa Dakar nag moom mënuñu leen a fay ndax seen cant gii ren daaw mën nañ ko tuddee woon wax dëgg yàlla sëñ Abdou Ndiaye mu sëñ Dawra San yow ñoo ngi lay sant bu baax ñu ngi koy gis ñoom taalib goo xam ne nii jege ji sori di sëñ Touba naan jege ji sori ñoom ñooy jege ji sori barki démb daa koy wax sëñ Mbàkke na ko man sa gars yi su ma leen gisee dañuy am lu ñuy def ci man dañuy am yëg-yëg bu ñuy def ci man ndax fi nu toll mu ne ma loolu day dafa yéeme jox ñoom day ñu sëriñ Touba làqoon nañ ci côté ñu war koo liggéeyal ma ne ko noonu tim la sama gaa yooyu ci Thiès tim barki démb sama benn waaye dafay dikk ñuy waxtaan ci mbirum sàcc nii sama benn taalibe doon indi suukaru koor mu ne ma Touba am na Touba ko nekk de am na sàcc ma ne ko doy na war de comme yéen ñi fi dëkkut yéen a war a xool googu seetlu ci Touba kon ñi fi dëkk ñun xamoon ñu war a def dañ góorgóorlu ci taalibe wax dëgg yàlla bu ñu yéexee tuuti rek ñi sori dañu jéem a xamal ak taalibe kon ndax diine ji màkka la juddoo waaye daanaka ëppikut màkk boo dikkee Touba li am Touba amul fenn kon nañ leen góorgóorlu ci taalibe sëñ Mourtala Diouf sa taxawaay rafet na lool li nga def ñun nga ko defal ndax bàyyi la nga doon def ak seen day lu xadar gépp def ko fii la mag ma waxoon rek ne jaamu yàlla gu ma jaamu yàlla dama nga jox sëñ Touba ñu ne ko yow de ku muus nga ndax sëñ Touba ku jaxasoog moom ak jaamu yàlla doo yàqule kon yow sëñ Mourtala sunu sikkarkat nga ak sëñ Baar yaag ñëpp rek ak ñeneen ñi jànkati xasida yi sëñ Cheikh naa mi fi jógee di sant sëriñi daar yi sëñ baax ak ñëpp rek di leen xamal ne ku ma tudd xamal ne yaa ci jiitu ndax sëriñ sama digganteeg moom sëriñ Touba koy liggéeyloo ca du lu ñëpp ko xam sëñ Alaaji mais seere na ci bis bi yaakaar naa bañ koy samp ay bant di ko organiser ak léegi yaakaar naa wuute na ci alxaqu saabitu xama baatil wa ila fasix wa in xala fasixun fa saafin dëgg moom lu mu tuuti day jëm kaw mais lu dëgg nag lu mu rëy ci suuf la jëm kon sëñ Mbàkke foog mu mel noonu comme ñi nga xam ne ay mbër lañ ay ñoom ay fàcckat ak i woykat ñoom rek la seen bàyyi ak seen di bàyyee dara ñu gën caay développé seen waajur asamaa ñun ñi nga xam ne ñun ci àjjana lañu sëñ bi jële ñu war a delluwaat ci àjjana kon ñun sëñ Moustapha Sène jërëjëf jàngat kon loolu kon maanaam war nañ cee bàyyi xel bu baax kon nañu bàyyi xel ci ne Cheikh Ibra Fall sunu maam ja da daan wax naan ak taalibe murid dëgg-dëgg boo ko fekkee dafa war a mel ne fasu naaru góor boo ko waree ca jaar ci yoon nga war a jaar mu yóbbul dëkk ba nga jëm war naa yor tamit jikkoy soccat jikkoy tilli geer gu mu jaar dafa danaan naa fa jaar ndax maam soccat loolu kon taalibe fu mu gis lu baax rek dafa war a dem comme ni Cheikh Modou Aminta Fall sunu wajur wa dana wax naan murid jikkoy murid mooy foo ko fekk da nga jàpp ne foofu la bokk loolu comme ni sërif yi ñoom ñi def di ay Baay Fall loolu ak cant la sëriñ nag sëñ Touba ko liggéeyloo ndax am na loo xam ne su ma ko waxoon fii du waxi maanaam biir mbooloo waxu baatin la ca ñun saayir si dañuy jëfe rek waaye baatin bi bëggunu kenn xam ko kon sëriñ moom sunu lee sëñ jaaja yaag sëñ Cheikh ñoo ngi di sant bu baax waaw góor di sant bu baax xel mi day nàcc waaye liy ñëw mënuñu ko wax mooy daanaka liñ ciy tànn rek mooy ñëw nañu gën a góorgóorlu ci xam ne ku tedd ki rek moo fi ne waaw sëñ Bara Sall fàttewuma la de ci ñii fi njëkk a jàng nga bu yàgg na waaw kon léegi laa gënoon wax sëñ Cheikh naa mi kon ñoo ngi sant képp ku fi teew
te xam ne sëñ Mbàkke yàlla seere na ne niru na turandoom ba sëñ Mbàkke Soxna Lo ci jëf niru na ko ci ngor niru na ko ci jom niru na ko ci fit niru na ko ci tabe niru na ko ci lépp sëñ Mbàkke Soxna Lo ma wax xam koo gis gii xam ne jëfi mag ñi du réer yéen waa ñoom rek nag maa ngi leen di sant bu baax ak képp ku ne ci koñ bi ndax gis naa fi daayira yi ci koñ bi yëpp sama waa koñ bi ñëpp ñoom sëñ Maam Góor Caam ak sikkarkat yi ak sopp yeeg waa koñ bi bayiwut kenn kon képp kuy dégg suñu kàddu rek ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal sëriñ Mbàkke sëñ Jógo sant nañ lu baax sëñ Mbàkke bu ngeen ko ñaanalee giñ naa ci alxuraanul karim yéen ñëpp li ngeen bëgg deen ko am sëñ Moussa jëwrin Dakar Cheikh Moussa sant nañ leen de ci Serigne Touba da ngeen am ngërëmu sëñ Touba yéen waa Dakar képp ku ñëw ak ku ñëwut na ngeen xam ne ak soxna ñilaan njiiti jigéen ya góor ñi keroog fii Kazu Rajab dama leen a gis fii ñu ay jigéen dégg nga maam di yëkkati ay xasida keroog sama yaram dafa daw mu ne sun comme ñun ñi nga xam ne dëkkuñ ci dëkk bi ñoo fi ñëw dafa yëkkati xasida yi kon ñun ñu dëkk ci dëkk bi ñun fu ñu jëm ñun waroon nañoo fekk ñu passé foofu surtout man da ngeen may soññi barke alxuraan kon ñoo ngi sant bu baax sëñ Mbàkke ma sama gént ci moom gént gu rëy sëñ Muntaxa Mbàkke wax ko waaye loolu sax ñëwuma ko wax fii kon loolu ñoo ngi sant bu baax a baax di xam ne ni ngeen góorgóorlu ci taalibe gi ndaw ñi na ngeen fonk seeni waajur sëñ Mbàkke sonalul kenn taalibe bu ko topp sax daf lay jariñ waaye jëriñoowut kenn waaw day jariñee kon fii am na ko benn waaye bu ñëwoon ci moom bis bëggal jokk mu ne ko foo nekk foo bokkoon mu ne ko sëñ diw mu ne ko foofu ak fii benn la kon xam nga ne mbooloo taxu ko woon a jóg kon yéen ñi ko sëñ Tuubaa booleen nag sant leen bu baax a baax sant leen bu baax a baax a baax a baax ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax ji nag xëy na yàgg na waaye da ngeen seet li ci njëriñ rek ngeen ci ko li ci njëriñ ñu xam ne doomu aadama moom matut waaye képp ku teew ci baas bi daal maa ngi ñaan ngeen ñaanal ko bu baax sëñ baax a baax a baax a baax ñoo ngi ñaan bu baax a baax a baax si nijaayam yi nga xam ne dañ koo taxawu ñoom it ndax am na ab sëriñ nit day am ay bokk ami jàmbur bokk ki jàmbur mënuñoo ñàkk sëñ bi bokk ki jàmbur la am ndax sëñ Touba ci Ibrahima Fall ci saayir boo ko xoolee ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mandumbe ak sëñ maam Thierno kenn ku ci ne ak na nga demee sëñ bi la kon sëñ moom bokk ki jàmbur la boole kon ñun moom sëñ ñëpp lañ fi nekkal ñoo ngi koy sant bu baax nag sëriñ sama kaddu lu ma wax rek xeeb naa ko ndax dama munta wax waaye da ngeen maa bett waaye nag xëy na man ñemewu ma woon wax sax waaye fit wi sëñ Touba mooy def rek suñu xel mën a ñëw waaye li ñuy wax mënuñu see jaaraat sax kon ñoo ngi sant ñëpp sëñ fa jàll na nga def sant nañ baax sécurité bi sant nañ leen waa Dakar sant nañ leen bu baax di leen xam ne sëriñ sant na leen bu baax a baax mayit sant naa leen mbokk yi yëpp sant na leen di képp ku fi teewlu si kat tuddukatu yàlla ak kuy jàngkatu xasida ak kuy duruskat ak kuy rajas ak média ñëpp sant na leen bu baax a baax sant goo xam ne am na tàmbali mais du am fu yem kon ñoo ngi sant ñëpp di ñaan ku fi nekk tey gëm naa ne sunu borom dana di jéggal bisu tey bii waaw li nga passé ba fii gëm naa ne tey jii ku fi teew duggu ma de amu boobu sañ-sañ waaye gëm naa ne jéggal nañ la loolu moom du ma ci am sax lu may xel yaar jërë ngeen jëf. jaraw lak Serigne Cheikh Mbacke Lo Al Ifada ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal suñu Muntaxa Mbacke mi fi nekkal Serigne Touba suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér noonu la ñuy ñaanal ki fi ñàkkal maam Cheikh Ibrahima Fall suñu am di moo du mel ne moom Cheikh Ibra suñu borom yàggal ko fi ba mu yeggali naal yi noonu lañ koy ñaanalee képp koo xamante ni yaa ngi si tool wi di bàyyi sa waar suñu borom defal la na nga ko bëggee noonu lañ koy ñaanalee xalifa Mouhamadou Anta Bacilo
muy Serigne Abdou Salam Lo yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba moom it mboolem naali rek mu yeggali ko te ànd ak ñun taalibe yi noonu la ñuy ñaanalee suñu sëriñ suñu lépp nga xam ne lii yëpp moom la muy Serigne Cheikh Bara Lo ñu ngi koy ñaanal bu baax moom it yàlla suñu borom kàttanal ko bu baax te wéral ko ba lépp loo xam ne rek bëgg na ko ci maamam ja saa borom defal ko te mu ànd ak taalibe yi yëpp noonu lañuy ñaanalee suñu yaakaar ji moom Serigne Cheikh Mbacke la Ifada nga xam ne borom Tuubaa dogal na mooy suñu buntu ci yoon wi di suñu lépp moom sëñ Mbacke yàlla suñu borom kàttanal ko bu baax wéral ko bu baax a baax a baax a baax ba mbooleem lépp loo xam ne rek bëgg na ko ci yoonu sëñ Tuubaa bi suñu borom defal ko ko mu kawe njortu loolu te mu ànd ak ñun taalibe yi noonu la ñuy siyaare mbooleem ñi nekk ci jotaay bi yëpp rek bàyyiwul kenn képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax te di la joxaat sa wàccuwaay ngir sëriñ bi waaw ñun moom daanaka kàddu gu du mat muy bari dañ ci wax lu mënta ñàkk rek tey jëfee ndigal li waaye moom ab taalibe sax baaxoo lu wax ci kanamu sëriñam waaye comme ndigal la ñu jëf ni ko moo ñuy jariñ te lépp aju ci kàddu cant te delluwaat ci li ngeen wax léegi ñu waxaat mbooloo mi rek lépp lu fi waaye wax ci jëmm yi nga xam ne jóge nañ soow ñun duñ ci dara te it kenn du ci dara waaye lépp sëñ Mbàkke la nëpp nunu mel ci yoon wi sëñ Mbàkke Lo la buñ demee bay jàng xasida moom la buñ demee bay jàng alxuraan moom la buñ demee bay dudd yàlla dëkk moom la kon li ngeen fi wax yëpp mu rogalaat ci jëmm yi ñun duñ ci lenn moom mooy lépp ndaxte su ma fàttali ko bis bu muy njëkk a ñëw soow Serigne Touba dogal ni muy njëkk a ñëw soow baas bañ ko njëkk a tegal photo yi mu toog fa li mu njëkk a wax mooy damaa bëgg ndaw gina raay yi yëpp futteeku liggéey Serigne Touba ñu teg si ak diir Serigne Touba defal ko loolu képp koo xam ne yaa ngi fa nekk tu tànk ba ci ñun nii ñëpp ku ci nekk xemmeem Serigne Touba di ko liggéeyal ak bëgg lu baax kon loolu moom la ak defar képp moo ko tax a jóg te it mu ngi koy def te ñu ngi seereel mboolem ñi nga xam ne ay mbokki boppam lañ ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu soobee mi fi ñëwee ba jëmmi yàlla tey jii lenn képp moo ko fa bàyyi muy defar ak di jël nit fóot xol ba fóot xelam wommat ko jëme ko ci Serigne Touba te moom la def si ñun mooy li nit ñi di gis di ko wax kon lépp mooma te it li ma waxoon ci màggal gi rek li gën a jafe ci nit mooy nga jël nit defar ko ba mu ragal lépp loo xam ne xeetu mooy yàlla la moo gën a jafe te loolu la def ci ñi mu àndal it bokk na ci ay kàddoom ba mu ñëwee soo daf ne dama bëgg li tax ma daare bu mu njëkk a taxawal daara sikar la maam sikar sampal mooy ñu doon sikar fii démb ci ñenn ñi mu ne lu tax bi mu ñëwee soow mu njëkk a taxawal daara sikar sampal lenn la mu ne ku rëy du mënta taxaw ci kuréel sampal fatt ay noppam di sikar su ma neexoon damay ñëw taxawal kuréel xasida su ko defee bu ngeen ñëwee ngeen mën a wékkoo seeni sarbet mën a toog di jàng xasida waaye du ma ko def ndax ku ne xam ne jamono ñu toll jàngkatu xasida yi daa am melo woo xam ne day ne ci ñoom bëggul loolu ci ñun mu ñëw taxawal ñu daayira sikar di def si ñun ci loolu ba dellu ne képp koo xam ne yaa ngi soog a jokk ci liggéey bi li ma bëgg ci yow ci daayira Sampal bii nga laa ko mën a jaare kon loolu ñu ngi koy séeréel ñëpp ñun nu nu mel jëmmam la ñun ñii nga xam ne ñoo nañ fi tey ñu ci bëri lenn lañ nekkee woon soow ñii dañ daan fubal ñii dañ daan bëri ñii dañ daan def naka sudul noonu dañ daan def yëfu jàmbur
waaye ba mu ñëwee lépp la raxas ci jëmm yi maanaam ñi nga xam ne ñoo nañ fi tey mu nekk ñu ngi koy tubaat bu baax dafa fekk ne sëriñ bi li naan ki la jële ci ak safaan wu metti ramm na la moom lañu defal dafa fekk ne dañoo mënta wax lépp waaye moom moo ñu dimbali ci lu wér fi mu ne nii lool képp lañ fi mën a wax te it amuñu lu dul sant ko bu baax te it nag duñ liggéeyal kenn ku dul moom fi Seera Faal nekkoon Sëñ Tuubaa moom loolu la def ñun ñu ne fa ndax def ne dama bëgg ngeen roy maam Cheikh Ibrahima Fall kooku bëgg na laa dimbali yoonu Sëñ Tuubaa bi ku la bëgg a dimbali dina la xërtal ci Seera Faal ba mu ñëwee soow foofu la ñu teg ci maam Cheikh te nañu na ngeen ne foofu kon bëgg nañoo dimbali bëgg nañoo am yàlla te it lépp loo xam ne jumtukaay la boo xam ne mooy jëmee nit ci yàlla mu ngi ñu koy jox ñun ay taalibeem bu dee tur yàlla la bu dee sikar la ak lu mu mën a doon mu ngi ñu koy jox ngir lañ ñu yegg ci yàlla kon loolu ñun am nañ yaqin wér ñi dinañ am yàlla ndaxte am na ko da Sëñ Tuubaa def ne ku am yàlla da nga am yàlla ku topp ko amul yàlla doo am yàlla te ñun topp nañ ko am suñu borom te gëm nañ ñi dinañ am suñu borom nim ñu def moo tax ku fekkoon nit ñii ngay bëri wala kii di fubal mu seppee la ci loolu teg la ci yoonu yàlla ba yow sa xol bi ak sa xel ak sa ruu maam xalaatoo lenn lu dul yàlla saa boo xëyee yaa ngi xool yow liy dundal sa ruu ak li lay jëmee suñu borom loolu ku ko def ci yow kooku leneen nga kon sëñ Mbàkke mi leneen la kon lépp moom la kon ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom maa ngi soññ sama bopp di soññ mbooleem ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi ñu nekk soow di waxi Sëñ Tuubaa ba am na jamono ñu toll Serigne Cheikh Mbawar Fall mu ngi koy wax nee na ab murit te bi Sëñ Tuubaa di wax murit dëgg murit boobu moo tax Sëñ Tuubaa di wax nee na ab murit sa sëriñ da lay gënal sa jëmmi bopp mu del ne sa sëriñ da lay gënal sa jëmmi da lay gënal sa alal gënal la sa lépp njëbal du ay caaxaan maa ngi soñ sama bopp di soñ mbooleem ñi nga xam ne ñoom laa àndal kii nga xam ne suñu borom moom lañu boole luñ gën a jàpp tey jëfe ay ndigalam doyut te nee nañ mandarga yi aajo ko faju mooy koo xamante nii si ndigal képp lay sax du ko moy mukk nee na loolu day tegtale aajo ki nga xam ne aajom faju na te ñun ay taalibe lañ nañu góorgóorluwaat ci moom bu baax te xam ne liggéey bii lañ am maa ngi soñu ñëpp di tuubaat bu baax ci kàddu yi gudd na waaye jaxasoo na waaye lépp luñ fi wax rek mu jub sëñ Mbàkke la luñ fi wax nag mu dëng suñ jëmm ji xeebu ji la ñu ngi tubalaat ñëpp di wax daal sëriñ bi yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér ba lépp lu mu bëgg rek saa borom defal ko. Hey!